salaamaaleykum maa ngi leen di ziar di jaajëfal Métal bu baax a baax a baax a baax li tax ma koy jaajëfal nag vidéo bi may déglu léegi waa Sans Limites doon ko jàllale muy émission bu mooy topp ndax dafa fekkoon aw ma jot ay xam naa ne dinaa ko yeggale li tax ma koy jaajëfal nag du lii rek li tax ma teg ko doo ko dem ci moom tey xam ngeen li ñu xëyee muy bërëm réew mi ñu xëy dem këram jëli ko mani militaire yi ci koo xam ne diffamation lañ lay war a mën a toppee wala xaw ma lu ñuy wax ay données caractère personnel xaw ma lan ak seen jargon yooyu ñuy wax lu mu ci mën a nekk mooy wax dëgg yàlla ñii nga xam ne dañuy dëkkee di saaga wala ñuy def leneen ak leneen lu gën a ñaaw fuuf gis nañ ne dañ leen a jox convocation ñu dem wuy ji lu tax boroom réew mi ñu mën ko def loolu parce que lan colonel bu nekk ci yenn tolluwaay yi ñu dem balay tuumaal yenn yi loolu pour man haute trahison la mën na koo doon kon jar na dem seetal sa bopp ki nga ko seqal njëkk muy sëñ Njaga Saar moom ba noppi ndax kooku nag li mu def ëpp na 6000 kilomètres ñëw porter ci plainte toppe la faux et usage de faux ñetti jotaay yu nekk jaaroo fa tey bi la nit tooñee xam nga dara wuutale wut ñu nit di la tóojal parce que colonel nga ak man mii di romb tóojaluñ ma pourtant ay doomu aadama lañ jom moom ëppoo ma ko li ko wuutale mooy grade boobu nag moo waroon a tax ba waroo dugg bañ lay xaw a tudd ci yu sew yi ñu lay wax loolu lenn la muy parparloo bi nga xam ne moo fi doon am parce que réew mi moom kilifa day jub rek ñu bañ laa dégg ci lenn beneen bi muy ku gérer suñu deniers publics ku bañ ñu tudd la bul gérer suñu ay deniers publics man saa wolof laa wax képp ku gérer deniers publics su ma amee ñu lay tudd ci leen di ko layaam-layaami dama lay joxoñ baaraam pour mu leer yellante kon may dem kaso pour lan Macky Sall luñ jotee ak moom lu may lii di ko wax ñam mën a tëj mu tëj leen ñii faatu ñii def leneen ak leneen et après ku matalul doo dem ma ne yooyu bi mu amee ba noppi tey kii def laa sàjj xef tax nga dem wan ko sa diisaayu loxo ay nit li ma gëm mooy nit ki war nga ko mën a sédd surtout ci suba teel googu ñu ko jël si war nga ko mën a sédd jox ko convocation wala woo ko téléphone ne ko ndax mën nga ñëw wuy si su mënut wuy si nga ne ko naa nga fu muy daw jëm ñëw ci biir këram jabaram am na nu mu ko doon fekkee fitam mënoon naa dem yooyu waru jàppoon naa ne ca Baara Njaay ak soxna Kati la jeexewoon xam ngeen jabaram lu muy dund nii jamono yi xam ngeen fu mu toll ci wér-gu-yaramam pourtant dégâts yi ngeen mënoon a def nattu leen ko sax loolu lu doy waar am na foo xam ne dee su fa yegg mais junj doy na waroomi xel am na lu ngeen causé ci soxna si jàmbur lu ko fi jar yooyu yëpp bi mu amee ak diñ ko def yëpp dañu gis am nay taxaw nag wax dëgg yàlla parce que avocat bi maître nan faati ñu koy jaajëfal moom la Ngagne Demba Touré yabalati pour mu taxaw Ngagne Demba Touré aw maag moom benn relation ba ñu gëjee gisante yaakaar naa am na benn manifestation bu amoon place de l'Obélisque entre Touré ak Cissé ci la ñu joxante loxo yaakaar naa ak beneen jotaay boobaak léegi kiiwuma ko xaj na ci diggante Touré ak Cissé yenn saa yi ma di ko tooñ waaye dama koy seedeel lii rek lañ doon xaar muy ay nit su amee ku bu ngeen amee bànneex ngeen bokk ko waaye bu kenn nekkee ci jafe-jafe ngeen taxaw ko Ngagne Demba Touré sa taxawaay rafet na man nag su ma ko waxee amul kenn ku may jay ci àdduna man réew mi gisuma fi ku ma complexé ba di la jay tuddal ku la neex nag amul ci réew mi moo tax maa ngi la ci jaajëfal waaye di jaajëfal ki mujj a ñëw muy maître Ciré Clédor Ly nga xam ne moo asifé mbir bi xam nga mbir bu amee ci négociation dafa am li ñuy wax gentil policier ak méchant policier waaye na ngeen xam ne méchant policier bi di maître Tall am na lu mu wax ak waa ji fa maître Tall yeggut man mën naa leen faa yeggal mooy dossier dafa am te dossier boobu mën naa doxe
ci tànki ubbiku te loolu rek jar na ko parce que deniers publics bu fekkee ne borom réew mi day dem kaso pour loolu leer suñu aara national ñu dénk ko nit ñu nemmeeku ne njuuj njaaj mën na caa am wala am na ca ndax ki porté plainte moom caaxaanut dafa wax lu leer ne dañu falsifier signature am faux et usage de faux ki mu joxoñ baaraam nag kenn la muy colonel Baro moom sëñ Njaga Saat loolu la wax mu leer naññ waaye bi Maître Sarr waxee dégg nañ ko lañ fa nekk di waxit nag muy rek benn soit kii génn wala rek dossier bi continuer loolu moo fi amoon. loolu moo tax damay jaajëfal Maître Tall ci taxawaayam moom it di ku ma fonk rawatina lim daanele dafa wax lu am solo réew mi dafa am ñu ñàkk jom te man ku ma xam-xam ne ceddo laa lu àndut ak jom bokkuma nga daan xeex nit ba tëdd di ko fenal di ko sosal ñii nekk ay milliardaire ñii nekk ci ceeb bi ñii nekk ci leneen ak leneen bokkat ragal wala ragal ku yàq seen alal wala jubadi te bëggoon nguur ga ni fat tax lu ñu leen defloo ngeen defloo ko am na yoo xam ne Macky Sall daawul jël xaalisam di ko def mais wala Amadou Sall am na ñu daan def sale boulot boobu mooy ñii di buruxlu tey aka ñoo ñàkk jom ak lu ñu mën a wax bu desoon ci ñoom mooy Diomaye du arrivé au pouvoir loolu dafa mat a xam man waxuma bu ñu tee kenn am marché mais na ci ñëpp yem ku gañe ñu xam ne gañe ka lii Maître Tall wax mooy dëgg tey am na ku ñu nommé fële jox ko marché ensemble bi nga xam ne daanaka li doon xeex Pastef yëpp kooku ci la bokk faaw ñu wax ko ak ñeneen ñu nommé ñoo xam ne ni ki ñu nommé tey PNA lu mu sosalut projet bi fii ak yeneen ñoom bu ñu amul jom ba dugg di buruxlu dañuy taxaw di leen ko wax man awma ci problème parce que kii compétence ñoo taxaw ñu fal ko wala mais buñ ko falee ngir compétence it jom ji des na loolu moom kenn du ma ko teree wax li mu wax mooy dëgg man boo ma gisee man moom yàlla dogal man ceddo la man amul fenn fu may dem di rang ñu naan ma lii wala laa yaakaar naa benn yoon laa masa taxaw foo xam ne sax Cheikh Bara moo tax parce que garab yu ma waroon a jox mooy bi premier ministre Ousmane Sonko ñëwee Touba kër mag moom ak kër sëñ bi fi ma dem taxaw doonte li mu wax nii nag ci protocole bi wax dëgg yàlla man loolu suñu borom dimbale na ma ci am na ci nit ñoo xam ne xàmmee nañ ma ràññee nañ ma ba su ma ñëwee man du may rang ay di taxaw di fenn nga may buux fële laa dem taxaw yi ñett a ñëw ba yegg si ci man loolu ma leen ciy jaajëfal ne ma Saa Wolof nangam yooyu waaye ka dugal ma aw ma woon sax yéenay dugg donte ne kooku ràññee na mooy li Maître Tall wax protocole yi ngeen di bàyyi loolu xel dafa am ay nit yoo xam ne dañu nekk ay sentinelle yenn nit yu ñàkk jom yi nga xam ne dañuy buruxlu kuy buruxlu moom lu ne mën na ko mën naa jël xaalis gerki wala gerkee wala nangam waaye jàmbaar yi nga xam ne bii xeex jotee dañoo xeex ñooñu jom ak fit fu la ngor moo leen di dundal foo leen nar a xeewee foo leen yam ñu yam la fa parce que nag mbir mi du ay privilège a taxoon ñuy xeex kenn xalaatul woon ne man de jàppoon naa ne à tout moment mënoon na maa dee naga nii mënoon na maa dem kaso moo tax di xalaat ku ma dugal fii ak wala ay privilège ak wala naa dem di xat-xatloo amul man amul kenn ku yaakaar ci àdduna li ma dese sama àdduna kuy taxawati may taxaw di la xaar di la rang boo ko yaakaaree dee ku mën a doon nag foofu laa toll ci àdduna li ma taxaw ci buntu sëñ Cheikh Daar Rahman rek te daaw ma ci sonn su ma dematee ba xalaata taxaw ci nit ku mën a doon doomu aadama di yofeer loo ko toog di xaar di cogg ku ko yaakaar ci àdduna di dee fu may dem day fekk kooku may soxla ma ñëw taxaw ku mën a nekk nag que nag parti nga xam ne comme association la ngay ñëw ci lu ko doxal comme genre meeting wala ndaje boo xam ne da nga ñëw pour doolee parti bi wala tey foo xam ne premier ministre dafa war a ñëw nga xam ne initié nañ wala foo xam ne président dafa war a nga xam ne initié nañu nga ciy jàpp pour lu dooleel association bi ñu bokk muy Pastef loolu moom du ma xaar ku ma ci wax nangam ak nangam damay dem taxaw mais leneen pour di xalaat pour wut cogg wala ak yooyu ku ko yaakaar ma ne la gerawaar waxoon
ku ko yaakaar da ngay faatu. xeex ci mbir nag li may wax gaay yi di ci séentu dara da ngay sonal sa bopp. il faut ngeen jéem a bégloo seeni xol. li ci bokk li lay jox loolu martaba boobu mooy bul yaakaar dara ci nit. donc maanaam da ngay jàpp ne même boo nekkee nit di ko defal yàlla moo ci def sa wërsëg. su ngeen waree juboo yàlla da koy def. boo gënoon a ñàkk jom ci àdduna te yàlla deful sa wërsëg ci mbir mënoo fexe ba jot ci. ak lu la nit jéppi laa wax de ci àdduna bu yoroon sa wërsëg mënut a fexe ba du la ko jox. loolu faaw nit ñi ràññatle ko xamit ne réew mi moo ñu tax a jóg wala moo ñu taxawoon a jóg. loolu boo ko fàttee man li ma gëm gis nga projet bi képp ku ma ci gis dama lay jàppe gor gi ma jàppe Ousmane Sonko laa la jàppe ba keroog ngay def lu ko dindi. te man dama jàpp ne patriote niñ leen xamee muy diiñ ci loolu ngeen di continuer fuñ leen di xeebee gàttañ lu leen fa. te bu def jotee bu jóg jotee ngeen jóg def ko bu ngeen paree dellu ci seen liggéey bi ngeen doon def bu dul ren di déwén. yi kilifa yi dañ ma leen di wax ñenn ñi parce que bu ñu waxee président wala premier ministre mën nañoo taxawu ñëpp waaye leen daal laay dénk kilifa yi muy bëgg saf koo soofoon à la limite da ngay soof koo safoon. réew mi lañu séq ak yéen lu ngeen ci am ministre ba cay fayeeku 3,9 millions député ba fayeeku 1,5 million kay fayeeku 1,3 million kay maire ba ku yor demal nga yor ci sa waa kër. waaye li ñu bañ mooy jël seen alal di jéem a wut kulunaa bu ngeen neex wala di ko xëcc seen wet. loolu mooy li dul ngor surtout ci affaire politique. te loolu bu ma koy gën a dénk sama frère Khoureychi Thiam laa koy dénk parce que nag dama ko sañ ci yow. kulunaa yii nga jël tey jegeel leen sa bopp di ci daj la nga jàppoon ba mel nii bul ko bàyyee te jig na la lañ la wax. loolu nag su ma ko waxee Khoureychi c'est valable pour kum doon yaakaar naa yow laa bu Abbas Fall taxawoon yow laa gën a fonk ci Abbas Fall waaye tey ci Abbas Fall laa gën a bég. lu tax pourtant aw ma relation ak moom noonu lu tax parce que damaa gis ni mu def patriote yi muy lu am solo mel na ni man la ko defal. àdduna nag jeexut mooy li nga xam ne moo fi am. beneen bi muy ñi nga xam ne ñi ngi amoon engagement pour réew mi pour parti bi nañ ko gën a am tey doonte suba dañuy dem kaso laa wax parce que système bi foog ñu asafe ko mu jeex. li nar a gàllankoor projet bi yu baree ngi taxaw ci suñuy wet gis nga Y'en a marre ngi ni taxaw démb seen sorti te gis ngeen seen taxawaay te lu ngeen songu daan ko. communication bu ngeen yëkkati mu jóg du ngeen moroomu kenn ci réseau yi du ngeen moroomu kenn ci marché yi du ngeen moroomu kenn ci tool yi du ngeen moroomu kenn ci xel ak xalaat ça dépend fi ngeen koy jëfee fi ngeen koy jëmale. vivez sois heureux leer laa leen wax réew mi day soppiku te gis nga bu réew mi baaxee ba defaru ku am ngeen am ku amul ngeen am. à la limite dina dem ba da ngeen gis ku ñuy woo di ko jox poste sax nga ne ñëwuma parce que réew mu dox mooy mel noonu te mi ngi ci yoon. yéen ñi premier ministre taxaw joxe cër wala président joxe cër lu ngeen jub gën a dunde seen ngor gën a nekk modèle comme ni ko Métal waxe doyut saa yu ñu leen déggee ci lu rafet dañuy fier loolu rek ngeen ñu amee mooy du def lu rafet kenn du leen xeeb kenn du leen cam loolu bu ngeen ko defee rek defal ngeen ñu àddina ak li ci biiram mais ñàkk fayda di jéem a saf koo soofoon wala di jéem a wuti ab kuluna pour élargir sa base. fii base bi kenn la lenn mooy force Pastef mooy dañoo jiital kenn moom la ñëpp topp di ci jéem a taxaw di yaatal sa base ak wala nangam parce que kuluna la wala yooyu yëpp jaru ko. gis nga bu ngeen liggéeyee dëkk bi am na ñeneen ñuy judd fii ak 2029 am na ñoo xam ne tey amuñu âge vote dañuy am âge vote
am na ñoo xam ne bokkuñu woon ci benn parti suñ gisee ngeen liggéey bi na mu waree dañu leen di voter par force. nit ñi kenn moomu leen ku dul yàlla seen borom laa wax. fii comme ni ko mettal waxee ñaata nit ñoo taxawoon di xeex projet bi système mu lëmu. en tout cas li may wax mooy bu dee kilifa rek wala ay baat ay grand électeur wala nang amul kenn ku fi grand électeur fal lu dul téléphone yi gone yi ak seen tànk yi wala nangam ak nangam seen yaay yi sax ñu fexe ba convaincre leen. lii moo indi projet bi maslaa leen ak ñëpp ji leen ñëpp lu baax waaye nag na ngeen xam ne peuple bi leen fal suñ borom jaarale ko ci. bi mbir mi mettee bari na ñoo xam ne kenn waxu ci te ñu waroon a wax dong nga fi nekk nag waaf ànd ak Macky ndax dañ leen a trompé dañ leen a nax wala dañ leen a nangam ak nangam waaye yonent bi seen patron waxu leen woon loolu. même buñ leen naxee in jaakum faasixun la leen wax bi naba'in leerlu leen ko waaye lan lañ gis fi terroriste salafiste lu dañuy wax te yàlla àtte na ñoom ñëpp. moo tax amuñu compte bu ñuy rendre kenn ku ci nekk dëkk ba nga nekk war nañ koo defar nga bokk Pastef wala nga bañ faa bokk wala nga jubluñu wala nga bañ laa jublu li ñu war mooy liggéeyal la muy liggéey réew mi. loolu buñ ko defee plus de 50 ans danañ fi nekk lii maa leen ko wax parce que nit bañul boppam. te gars yi ñi nga xam ne mooy ndaw ñi que ça soit muy influenceurs yi muy leneen ak leneen la ngeen daan def di leen ko gën a dàbbali booleeg liggéey di wax fatt fépp te yenn futilité yi ñu génn ci. lii laa ne woon naa ko yegge gars yi di leen jaajëfal ci taxawaay bi ñu taxawu tey suñu mbokk mi borom réew mi. taxawaay boobu rek mooy mbir mi tey xam ne nag lu nekk a ngi ci tentation bu nekk fi mu toll nii mën na cee nekk mais dëgërlu rek def ko te yàlla tax def te yàlla tax dafa noppale. en tout cas ñun ceddo yi day lii ñu gën a noppal mooy lu yàlla def neex nañu. di leen jaajëfal bu baax jërëjëf baal leen ma àq ceddo bi la woon ci nit amee lenn lu ko naqari maa ngi jéggalu jërëjëf.